aca top c'est parti sama gaay ndeysaan final poids lourd ndeysaan fii ci Palado lambu Palado production sunu grand Modou Diouf ndeysaan moo fi woote woon 22 et 23 novembre 2024 mise 1 500 000 de francs CFA poids léger Diamé Faye bu ndak moo ko jël ci Modou Lo bu Mbité yéen poids lourd baa ngi noonu final Papa Ngane Sosokh Djily Sara Birame Mbissine Sène Mbamne Bibane Moussa Dione bu Sosokh maa ngi lay nuyu di la ziar Abou Diallo Samba Sène Ismaïla Sène ndeysaan waa Ngane yëpp ñoo ngi leen bëgg di leen ziar Billy Boy bu Birame Mbissine Sène Mbat Diouf ndeysaan fàttewuñ leen ñoo ngi leen di bëgg di leen ziar di bëgg waa Palado waa Maka Kawoon waa Kawoon ba keroog ngay dugg Kaolack ndeysaan grand Modou Diouf Palado production nee naa leen lamb ji ndax dinañ amati bu mel ni ci saison bi waaw ñu ngi koy ñaan de di leen jox rendez-vous vendredi 29 novembre 2024 foofu ci kër Ñeen Séeréer Cheikh Abel Gakou ma fa woote te nga leen fa juróomi nag benn drapeau lay doon vendredi bi di ñëw foofu ci kër Ñeen suñ fa jógee ñëw samedi 30 novembre 2024 stade Lamine Gueye bu Kaolack Sall Ngari production mise 1 500 000 deux catégories waaw vendredi ak samedi kon Kaolack la ñoo ayewaat kër Ñeen Séeréer vendredi juróomi nag samedi 30 Kaolack 1 500 000 aca final ba Papa Ngane Sosokh Birame Mbissine Sène Mbamne Bibane contre Djily Sara ndeysaan di bëggee di ziar waa Général TV waa 100% Général TV nuyu nañ leen ziar leen aca final baa ngi noonu de Mbamne Bibane Papa Ngane Sosokh ñonga ca daw na jël ko génne na ko Birame Mbissine Sène jël na lambu ja Birame Mbissine Sène daan na Papa Ngane Sosokh Birame Mbissine Sène jël na lambu Palado production ci kaw Papa Ngane Sosokh TV, no, give me that, give me the camera,